xaalis boobu yëpp ma jëlaat ko askan Kër Massar parce que soxla moo xaalis boobu moom Kër Massar lañ bëgg a def bokk na si tamit bi ñu demee ba at bi jeex tamit ci soiru Sénégal def nañ ci li nga xamante ni mosul am ci kenn ko def ci benn autorité sénégalaise wala ci benn communauté dénk maire wala ci ministère wala ci lenn ci Sénégal muy lan mu bind nañ Cour des comptes lettre parce que dañ fay jéggi OFNAC jéggi fi CREI yi parce que xam nañu Cour des comptes bu la contrôler dëgg xam ni nga xam ne ay jàmbaar contrôle nañ la ñu xam ne kon ku ñu dañoo transparent loolu la ñuy prôné loolu la ñuy woote moom la ñuy dund guddi ak bëccëg moo tax mu jël Cour des comptes bind ko lettre ñu ko ñëwal nga contrôler suñu xool daf ak nañ 100 francs askan bi bu dee ak nañ 100 francs askan bi nañ ko publier te boobaa dañuy démissionné te waa ñaan naa la nañ ma tëj ci kaso bi te bu fekkee tam sàkk ñu 100 francs askan bi nga xam ne lii mooy bonne gouvernance kon Kër Massar Sud commencé na bokk na ci tam ci loolu lu jóge ci loolu ñu ñëw def li tudd santé gratuite mooy lan mooy à partir de 0 âge ba 100 ans képp ku feebar ci dëkk bi ak mboolem feebar bu la mën ci dal man monsieur le maire Mouhamed Bilal Diatta maa la jël en charge doo fay 100 francs da nga ñëw fii ci mairie bi ñu jox la ticket nga dem fay bi ci clinique yi pourquoi nag les cliniques lu simple la parce que bu ma ko demee hôpital public yi mooy poste yi nga xam sama compétence la boobu su boobaa état central mën na ma bloqué parce que ñëpp xam ngeen man opposant la amu ci biir dëkk kon que nag xam naa loolu mën nañu am ay blocage ma jugé nécessairement que ni am na lu ma loi bu may te su ma li ma loi bu may kenn mu ma ci bloqué muy dem muy partenariat public et privé loolu ñu tuddee les PPP partenariat public et privé boobu laa jël man en tant que public ma dem ci clinique am privé lañ ma signé am convention yu leer naññi jël convention yooyu denc ko fexee naa ba sama commune te am na santé gratuite mu une première am fi am Kër Massar Sud te lu toll na à jamais les premières kon Kër Massar Sud moo def loolu mais pas man la maire bi ñu jugee ci loolu fexe nañ ba li ñu waroon def inondation yëpp def nañ ko ndax ñun ñëpp gis nañu dugg nañ ci ndox mi ba ndox yooyu fii courant yaa ngi ci biir ndox mi am na ay animaux dangereux yu ci nekk am na ay yeew loolu yëpp mën nañu dal mais dañoo gëm ne ñi administré fan fekk ñoo ngi nekk ci danger ñu war ñu daw danger boobu moo tax ñu jël risque boobu am na sax li gën a grave parce que am na ay canal yu tijjeeku woon mën nañ dugg ci fossé dem suñu mais tey xëy na amour bi ñu am moo tax yàlla protégé ñu ba génn si jàmm jël nañ ay groupe yu doy mooy ay moto pompe bi bi ñu ko jëndee tamit dañ ko jël ñu képp ku soxla moto pompe bi ñëwal ci mairie bi ñu jox la moto pompe bi boo paree dañ ko indiwaat parce que ci xam-xam bi ñuy jëlee war a gérer commune bi du jaaru nit ñëw nañ ko jëlee moto pompe ñu may la ko parce que kon bu déwee na ko jëndiwaat dañ la koy abal wala ko carburant na jox la ko boo paree indiwaat suñu moto pompe bi bu keneen soxla ñu jox ko ak commune bee moom moto pompe bi ci noonu aussi la ñu nekkee ba fexe nañ amul benn weer bu suñuy contractuel wala ñu am suñu ñu am tamit ay permanence ñu am seen CDI yi am difficulté de salaire commune fay nañ salaire yëpp mais ci noonu tam budget bi ma joxoon man xam te ne man mën nañu voté leen daaw budget bi dama ko dépassé maanaam bi Kër Massar gi nekk benn commune li mu doon am di ko dugal ci commune bi man bi ma ñëwee maa doublé loolu kon loolu ci résultat yi la bokk mais fexe nañ tamit ba fin d'année bi ginnaaw bi ñu dimbalee nit ñi secours yi fexe nañ ba fin d'année bi aussi def nañ ay déclaration yu am solo yoo xam te ne gul Kër Massar doo ko gisee de place de l'indépendance parce que loolu yëpp tamit ci commune bi la bokk au-delà de ça aussi ñoo ngi ci ay déguerpissement parce que résultat la ñuy wax mais dañ koy dugaale parce que actualité bi la bokk ndax xam ngeen ni bi ma toogee ba léegi bii mooy 5e fois mooy def déguerpissement à chaque fois nag suñu population bi bu fekkee may def déguerpissement li ñu may wax mooy monsieur le maire kontaan nañ ñu ngi lay remercier peut-être loolu dina ma jox énergie peut-être dina ma encourager mais ñaan naa yàlla ñun population bi ñun ñëpp ñëw jël suñu responsabilité parce que 75 000 habitants war ñu nangu 200 ambulants war ko yàq man j'ai rien contre les ambulants parce que ñoo war naa leen fii moom li ñu wax man maa leen ko wax man fii laa doon jaay am nga fay sama étude tey su ma amee samay diplôme c'est grâce ak ñu mën a góorgóorlu di jàng di jaay di ko dem di fay samay jàng kon mënuñu ko bañ mais démarche yi ak ni ñu koy defee dañu d'accord j'ai rien contre les ambulants xam nga laa ma problème anarchie bi laa d'accord te du ma ci d'accord dama ci gën a catégorie tey parce que mënuñu ma du ma mën a nangu population bi ma wóolu vraiment massivement Moustapha Leye maire ci Kër Massar man bokk naa ci maire war a gën a góorgóorlu ci àdduna parce que population bi ma sas ndax ni ma falee mosuñu ko joxe benn surface bi ñu jox benn nombre de voix yooyu
parti au non mu nekk opposition ku dem ba yóbbu parti au pouvoir 4e position population wàcc na yow pour man dama lay war a liggéeyal ba xëy bee mënuma nangu nit ki génn këram de 6 heures du matin ku dem liggéey ji ku mu dugg këram wàccee 18 heures il faut ak këram 23 heures embouteillage te la ma koy posé ay nit ñi nekk ci kaw territoire tal di jaay man benn fàtte ni ambulance bi leen tëjee kaso bi ñu demee taal mairie ci nguur ci magistère Moustapha Mendy sama grand frère man maa ne génn ci kaso bi ambulance yi ma génnewoon ci kaso bi yëpp man maa dem jël avocat fekk Assane Dioma Ndiaye ni ko booy bu ñu fexe ba ñu génn ci kaso bi man loolu mun naa la parce que man boobu nekk ma maire mais dama ne ko man bépp doomu Kër Massar bu nekk Kër Massar am problème man maire damay partager sa problème ba kanaa nga génn ci problème boobu pourtant liste baa ngi nii xale yëpp ci kaso la ñu dañu Lamine Bara Kane kaso bi la nekkoon Babacar Tambane Cumbaan ci kaso bi la nekkoon Baara Gueye ci kaso bi la nekkoon Abdou Karim ci kaso bi la nekkoon Pape Cheikh ci kaso bi la nekkoon El Hadj ci kaso bi la nekkoon Seydou ci kaso bi la nekkoon Cheikh Sarr ci kaso bi la nekkoon Ndiaga Niang ci kaso bi la nekkoon Modou Diop ci kaso bi la nekkoon Bilal Seck ci kaso bi la nekkoon Baye Gueye Baye Modou Gueye ci kaso bi la nekkoon Moustapha Ngom ci kaso bi la nekkoon Modou Mbaye ci kaso bi la nekkoon Modou Ndiaye ci kaso bi la nekkoon Mbaye Ndiaye aussi ci kaso bi la nekkoon plus de 25 xale yoo xam ne man mii toog nii tey ñu leen liggéey si kaso bi ñu tabaskee fa seen parents yi mën nañ ne moo guddeeg bëccëg ma ñëw assister leen taxawu leen génne leen ci kaso bi du ma nangu mukk sama doomu commune mu tëj ci kaso dama nekk fi te boobu nekk moom mais nekk ma dara kon yërmande boobu amoon ci yéen dima barki démb ba génne leen ci kaso bi seen parents yi di ma woo di ma ñaan njëkk ma ànd ak yéen ci njëkk ba defa leen ko tey seen même yërmande laa am tey ci yéen ñun ñëpp comprendre nañu dëkk bi dafa metti ñun ñëpp comprendre nañu dëkk bi amul dara ñëpp comprendre ne 95% ci jeunesse bi ñoo ngi jël ay gaal di xaru ji 95% ci jeunesse bi dañuy jàng sax di jaay pour mën a fay seen jàng ndax man dund naa lool kon amuñu problème ak yéen mais anarchie bi ni ngeen koy defee dañu d'accord nit bu dëkk bu am organisation dëkk boobu jarul ma exister ma leen di woo dans les meilleurs sentiments parce que maa ngi dem ay discours politique encore seen biir ma bëgg ngeen yeew man du ma ko soxal man su may soxal damay soxal ci leneen mais mun ma soxal sama doomu dëkk au-delà sama doomu dëkk sax mun ma soxal ci un Sénégalais mais nag dinaa catégorique ci li may wax ak yéen anarchie moom day jeex ci dëkk bi bañ ñu leen organiser ban maire mooy bañ organiser ñu jaay États-Unis boo ko demee da nga fekk ambulant Milan da nga fekk ambulant Paris da nga fekk ambulant mais il faut que mu am benn organisation parce que soo am organisation da indi désordre da indi monarchie da indi insécurité te tey loolu noonu moom moo nekk ci li nga xam ne moo am station Kër Massar loolu nag mënuñu ko nangu maa ngi woon nag nga ñëw dans les mêmes sentiments bu ngeen bëggee waxtaan ak man te yow mën a seen bu ñu waxtaan mais xam leen ni yéen ngeen saaga ma ndey population bi gërëm moom mu gën a population bi ma saaga da ngeen may gërëm parce que population dañu ma fan ma nit ñi falewul kenn may maire bu population bi gën a bëgg ci Sénégal loolu dama ko yàq ndax ay ambulants kon ñëwaleen dans les meilleurs sentiments ñu organiser leen à ce que ngeen mën a liggéey wax ñu leen fi jëlee définitivement amuñu soxla boobu bu leen fi jëlee fan la ñuy dem da ngeen agressé ji da ngeen dem dugg ci gaal yi da ngeen dem def nag suul noonu du ngeen def loolu parce que ñun ñoo la utal ay solution kon solution yi nag dafa bokk ci ñu def benn nga xam te ne tey mooy ordre muy benn organisation ñu xam ambulants yi kan moo dëkk Massar yan barge la ñuy joxe parce que mënuñu tamit fu waay jógee ci Sénégal ñun day jaay si fii mënul nekk te Massar marché moom marché élément ku jaay nga dem fa et pire li gën a grave mooy yéen est-ce que xam ngeen benn affaire xam ngeen ambulant day wër ambulant du fixé wu benn place mais ñi fa nekk tey nii yëpp di wax c'est établi station bi nag mooy wax population bi parce que trop c'est trop man maire dama ko bokk beneen maire muy Adama Sarr ma koy woo en tant que frère en tant que collègue maire mu ñëw ñu solutionner problème bi parce que ñiy wàcc dugg ci biir Kër Massar ñëpp dëkkuñu Kër Massar Sud day am ñu dëkk Kër Massar Sud am ñu dëkk Kër Massar Nord bii mooy 5e fois may def déguerpissement musuma la sax woo musuma la sax invité parce que dama ni du man maa la jàngal ni la sa waa commune fal wóola ba di la fal dafa fekk nag ñu am benn frontière bu ñu sekk te frontière boobu dafa bokk tey li sonal sa doomu dëkk li sonal sama doomu dëkk ma lañ invité dans les meilleurs sentiments du question damay dee dénonce wala dara man dépasse naa loolu ndax ba je pense que lu ma bëgg war am na tax wax loolu sama fii ci àgg na foofu noonu sama seeti àgg na foofu noonu mais ma lay invité dans les meilleurs sentiments nga ñëw ànd ak ñun ci li ñuy liggéey parce que population yi sonn nañ buñ xamee bu nga xamul
population Kër Massar yi amatuñu jàmm amatuñu salaam population Kër Massar yi chaque jour da ngay gis ku feebar dugg ci oto bu ñëwee forêt bi du mën a dox te même bu wàccee dox ñu ko saagam dugg daw dugg ci biir forêt bi ñun ñoo leen amee dàq parce que ñun la population bi wóolu pour fal ñu kon ñun nañ góorgóorlu ci population yi loolu la sama bopp laa koy wax dina ko en tant que collègue maire su ma jógee ci loolu yoo xam ne nag maa ngi invité population bi yëpp surtout di invité sama collègue sama frère journaliste yi parce que communication moom solo lii nii nañ ko def mu nekk suñu xeex parce que Moussa bu baaxee baaxul mu mën bi daal mais population bi la baaxul te ñun ñëpp dañu war a rey suñu bopp di xeex guddi ak bëccëg pour fexe di changer image de Kër Massar parce que image dafa am solo image mooy mën a tax nit naw la image mooy mën a tax nit bañ la naw kon image Kër Massar bu ñu ko changé je pense que ni lu bëri dina war a régler parce que ñun Kër Massar lu bëri lu fi am te ñun ñëpp war ci xeex mais dañ koy bàyyi ay nit ñu koy xeex loolu moo tax ñu def ñu département man ma nekk maire ba tey amaguma mairie ñu jàpp ne mairie bi bu amee pour man maire la mais du pour man parce que ñi ma fa war a ñu war a recruter ñu am seen i licence am seen i doc am seen i master am seen i diplôme qu'il faut pour mën a ñëw xëy si mairie ñaar personne lañ nekk ci Kër Massar seen parents yi fay na ñii si école privée ñii gën si école publique yi ñi jóge université ñëw ñooñu dañu am seen place ci biir mairie bi mais su ma fekk aw ma mairie fan laa jëm ndax jaar na état def départementalisation sans les préalables sans que mu def mairie sans que mu def caserne sans sapeur-pompier tey département bi yëpp je dis bien département bi yëpp amuñu camp sapeur amuñu hôpital digne de son nom amuñu ay bloc déparatoire tey jii fii li fi nekk kenn mënu ko expliquer lépp dañ koy def évacuation loolu moo war a nekk débat bi tey ci biir Kër Massar ci ñun population tey loolu la war a xeex wala état central amul droit dañuy département ba pare bàyyi noonu parce que lan moo tax parce que nee na moom gañewul département bi parce que moom nee na département xam na ni ñàkk na ko parce que département xam na ni yëpp askan wi moom mais passé moo ko moom man su ma ko fayal borom mu ñaaw ndax su ma noonu tey centre gratuit bi may def waa passé ñu ma fay war waa yow mu ñaaw mais dañ ne ko ñun waa Kër Massar dans son ensemble ñoo ciy bokk faju amul kenn ku ñu ba laaj boo bokk li ñuy administré ci biir mairie ñi ma affecté ñëpp am démolition dañu leen joxe amul kenn ku ci bokk passé et c'est 72 personnes amul kenn ku ci mus a dàq wala kenn ku mus a tardé salaire amul tam kenn ku ci mus a woo kan jàppale ñu ci politique parce que man soxla ma kenn jàppale ma ci politique ndax ñi def ba gagné Kër Massar xam nañ ko bu soo politique jotee ñooñu dem ba gagné mais fi ñu tamit yoonu liggéey moo xew kon ni leen liggéey Kër Massar ñun nag am nañu solution ndax jeunesse yëpp a ngi jooy ne dañu war soxla stade man maire am naa proposition am naa solution pour teg stade bu digne de son nom fii Kër Massar li may ñaan rek mooy état central déglu ñu te yàlla rek tax parce que dafa bëri di xam état central dañu koy def te du yoon bokk na ci nii la commune doit être autonome mais naka lañ mën a waxee d'autonomisation de la commune te même pétante bu ñu ko dirigé si les 60% état central moo ko jël bàyyi ñëw 40% yi loolu jaar na ana autonomisation foofu ah te yoon lañu war a discuter loolu lañu war a waxtaan ñun tey am naa xaalis bu nekk trésor public bi ma demee année bi jeex dañuy jël xaalis boobu ñu fekk si ay 13e mois ñii jël ko nii dañ ko jox état central nii dañ leen jox 3%. loolu c'est pas logique état central li ma jox ay fonds de concours fonds de dotation mais li mu jël ci man moo ëpp fukki junni yoon man na ma bàyyi li ma yor bi ma jox fonds de concours ni fonds de dotation parce que la commune doit être autonome dañ war a moom suñu bopp blocage yi ñuy def nag ci man xaw ma ko victimiser wu mais damay wax ndax dëgg ci yàlla rek tax parce que bu ma taxawul mairie amoo ci problème parce que fexe naa bu luy naa cabinet te maa koy fay chaque weer 450 000 francs mais heureusement bi ñu dugg ci politique dañu am métier man gis nga déclarant douane kii agréé transfert la parce que politique soo amul métier alal askan bi rek ngay mën a sàcc alal askan bi rek nga mën a lekk mais boo amee métier da ngay xam ne nga dundee démb ak démb nga ko ñu dundee tey kon ñun buy xeex sama modeste personne bu mu xeex population bi dañuy soxla ci Kër Massar Sud des ambulants dignes de son nom dañuy soxla lépp état central wala def mu def ko des bassins parce que ku nekk xam na ni inondation baa ngi ñëw te man maire daaw def naa discours bi historique wax ci problème inondation am ñu ko jël dagg vidéo yi pour diaboliser te fekk ñi doon diaboliser affaire bi ñëwee ñoom dañu mun nekk ay victimes ci loolu kon mbir mi nañ ko xam ne ñëpp a ko war a def c'est des élections collectives et participative may wax ni nag programme 2023 bi ñu am ci inondation bi ci lañ nekk actuellement ci Kër Massar programme boobu nag dafa bokk ci ñun ñëpp parce que gouverner c'est prévoir ñun ñëpp dañ leen def ay cadre de concertation communale woo tous les acteurs concernés à ce que ñu waxtaan ci problème inondation 2023 parce que la woon ba tey wënniwul parce que ADM et projet gisuñu ko ba léegi Promoville Promojet
seen projet pavage yi nekkul ci commune bi blocage yi teel a gën a bëri kon population yi ñun dañu waxtaan suñu biir ñu trouver ay solution parce que solution bi bëri na parce que ñun wax nañ leen ni ñun duñ jiite ak ay xaalis parce que ba doon xaalis rek la centrale moo ñu coince te ba tey bokk na ci commune yi gën a dox teg ci Sénégal te su ma juumee sax maa bàyyi commune bi gën a dox ci Kër Massar Sénégal kon nag xaalis mënuñu bloqué parce que ñu idée la ñuy demee nit ñi idéologie la ñuy waxtaan ak nit ñi élite intellectuelle bi nekk Kër Massar xam ne chaque suba teel dañuy génn dem jox seen savoir seen connaissance yeneen commune man même invité naa leen et je vous comprends li tax ma comprendre ne xam naa ni kenn initié wu leen kenn booloo leen ci mbir mi te bu leen ci boolewul da ngeen ci mën a ñëw mais moo tax may def benn lancement officiel leen invité à ce que ngeen ñëw ngeen jox seen savoir seen connaissance ci commune Kër Massar Sud pour Kër Massar Sud mën a jël pay ci lépp lu muy def ci Sénégal parce que am nañ loolu yàlla may nañ position géographique wax nañ ko keroog dañ koy waxal bu mel ni ko am Sénégal parce que Dakar bu doon pays la Kër Massar mooy nekk capitale bi parce que commune boo xamante ne moom rek ngay am def 10 minutes de l' aéroport mooy sotti sédiment bi nga def 10 minutes du palais mooy sotti pont bi 3 minutes de la VDN fa la commune jeex mooy Sotrac ak 5 minutes du TER kon cette position géographique Kër Massar Sud rek la am kon mais insisté à ce que bailleurs yi war investir ñun fexe nañ ba ay régions wàññeeku na fi fexe nañ ba lu bëri amoon ci ay anarchie jug jeex na fi ndax ñoom ci ñoom ñoo ngi koy lutter kon na bailleurs ñu investir ci biir dëkk bi mais au delà de ça dañu am benn capital humain bu doy waar capital humain bi ñu am ressource la parce que mooy ressource bi njëkk tey ci àdduna ndax tey li gënoon ci yëmbal ñoo leen tuxu si Kër Massar li gënoon ci Almadies tuxu si na Kër Massar li gënoon ci Yoff tuxu si nañ fii Kër Massar li gënoon ci Parcelles Assainies tuxu nañ si Kër Massar li gënoon ci Gueule Tapée tuxu nañ si Kër Massar léegi nag seen multiport là dafa am benn njariñ mu reflète ci dëkk bi États-Unis la moo ko defal lu multiport bi kon tey kenn xalaat bu nekk fii xalaat bu sage bu nekk fii kan loolu dañ ko war utiliser te am nañ ko ba pare dañ ko gën a liggéey pour Kër Massar dem kanam lii nag laa ne woon naa ko ñëw wax leen ko pour wax leen ñi pour def ay diabolisation ci wàllu ambulant yi du ñu éliminer ambulant yi ndax tey koo mën a jël di ko génne ci kaso yéene woo ko lu bon yéene woo ko dee yéene ko ñu tëj ko mais kon nañ waxtaan léegi nag fi may dajee rek fenn kese la may lance waat appel le préfet du département donte mooy def effort bu mu mën xam na ni yiliful gendarmerie police la yilif bu police nekkoon tey problème bi day jeex danañ instruction pour mu jeex mais li am solo mooy gendarmerie bi fi nekk ginnaaw bi ma defee déguerpissement ba pare li ñu demandé lu simple pour population ngeen nekk sama témoin parce que à chaque fois dañu naan yaa ngi def déguerpissement bi amul suivi man maire du maa def suivi bi suivi c'est un ensemble parce que dafa am ñu tuddee les maintien de l'ordre ordre public dafa am ñu ko war a maintenir ku laal ñu la laalil ku tam ñu la bii doo ko def ku gaar ñu doo ko gaare loolu gendarme moo koy def parce que ñoo fi nekk bu police nekk dama police ñoo koy def kon maa ngi wax gendarme yi def naa déguerpissement ba mu set wécc li ma soxla lu simple la mais fi ma def déguerpissement ba mu set wécc ku ma taxaw di laal ne la ñaari gendarme man lañ soxla ñu laal yi nga laal parce que ku nekk xam na ne secteur informel bi dafa bëri corruption te corruption boobu dafa bokk tey di si li ñuy sonal te chaque fois boo defee déguerpissement ba pare y a même des autres politiciens yi ñëw toog ci ginnaaw di wax ak les ambulants yi xeex la nag monsieur le maire parce que ñoom comprendre nañ seen biir bopp ni bu ñu fexee ba station bi seen wicc ñoom xam nañ ni ñun soxla ñu def deuxième mandat di ko demandé xam nañ koy am parce que ñaar yi gën a sonal Kër Massar ñaar la benn bi réussi nañ ko mooy fexe nañ ko Kër Massar commencé na leer nañ lëndëm bi fi nekkoon pour insécurité bi loolu combat nañ am na ngeen combat boobu moom incha allah loolu moom maa koy wax